amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñi ñuy teewlu ci suñu chaîne bu mag bii di Archi TV ñoo ngi leen di ñaan ngeen di wéy di abonné ngir ngeen mën a jot suñu ay vidéo saa su ne. bu loolu weesoo nag ñu santati yàlla gërëm ko bu baax a baax waaye ñaanalati ngóor si ñuy wax Seydina Ousmane Sonko mu sell mi jar naa ñaanal de mbokk yi billaahi wallaahi watallaahi man ci campagne bii laa xamee ne dëgg liñ naan kullama afxalul jalilu fa huwal jamil billaahi nga xam ak nga ñàkk xam rek moo fi nekk waaye yàlla lu mu def rek mooy li gën mooy li gën a rafet nga xam ak nga ñàkk xam rek moo fi nekk. waaye yéen gis ngeen bi ma xoolee tey ak démb bi campagne bi commencé ba léegi ma teg affaire yi sur la table jàngat ko pièce par pièce waxuma nag ay waxi te naxasaxan dama dem jël campagne bi ma xool Ousmane Sonko fi mu jaar li mu dressé discours yi mu def li mu wax ak ñi mu dajeel ñëpp ma teg ko sur la table ma jàngat ko benn par benn ma pare ci gën a sant yàlla ba pare mu yokkaat ma bu baax gën a xam yàlla. waaye mu yokkaat mu baax gën a bàyyee sa bopp yàlla ak am solo mbokk yi dama ne yéen a ngi doon imaginer rek tey bu fekkoon Ousmane Sonko moo nekk président de la république nga xam ne statut président de la république du ko mën a may mu wàcc sur le terrain di campagne Bassirou Diomaye Faye nekk premier ministre ñëw war a wàcc jàkkaarloog askan wi est-ce que xalaatoon ngeen ne lii Ousmane Sonko di def nii sur le plan politique ak mobilisation stratégie ak discours yi mu yor nii est-ce que xalaatoon ngeen Bassirou Diomaye Faye matee ko déedéet. moo tax yàlla lu mu def moo gën billaahi wallaahi wa taalaahi dama ne bu Ousmane Sonko nekkoon président de la république actuellement nii nga xam ne statut bi du ko mën a may muy ñëw di dem di def lii muy def nii sur le terrain di noyal terrain ba mu nooy nepp est-ce que bu fekkoon Birame Souleye Diop moo nekk premier ministre war a ñëw def ko wala El Malick Ndiaye wala Bassirou Diomaye Diakhar Faye est-ce que dina mën lii déedéet du ko mën moo tax yàlla ku xam li muy def la. loolu dama ko ci teg di ko jàngat affaire bi ba mu yàgg ma gën a sant yàlla ma ne dëgg jaam bi day xam rek mbaa mu ñàkk xam waaye ndeke lu yàlla def moo gën lu yàlla dogal moo gën allahu akbar yéen a ngi imaginer ñu ñàkkoon lii ñuy am nii ci campagne bi ci ñaari fan yi ñu ñàkkoon ko ndax Ousmane Sonko moo nekk président de la république xam nga ne moos ko noon opposition bi génn nañ bu yàgg waaye génn jàkkaarloo gaynde gi génn jàkkaarloog jëmu ji génn jàkkaarloog garab ak ndànjamaare gi génn jàkkaarloog guy gi dama ne ku ami bokk doo ko def bu soobee yàlla te di ko tey xanaa nga ñàkk a wér ba mel ni Asumaana Joon astaghfirullah sax bugguma ko discriminer donc nga ñàkk a wér rek mooy tax waaw maa ngi rectifier propos yooyu nga ñàkk wér rek mooy tax nga def ko wallaahi moo tax nañu gën a sant yàlla gën a jàpp Seydina Ousmane Sonko gën koo ñaanal dama ne kii lépp lu ñu naqari woon ci politique naqari ñu ci doxalinu Sénégal ci mauvaise bu ñu yoree Sénégal ak yori nag luubal ak càcc dama ne waa ji pare na waa ji danañu ko régler ci kàttanu yàlla boo ko xoolee rek bég boo ko xoolee rek sa yaakaar gën a dëggu yàlla na yàlla sàmm ko Seydina Ousmane Noreyni yàlla na yàlla sàmm ko aar ko barkeel ko waaye lii Macky Sall xamut sax lim def lim ñi may moo gën fuuf waaye bu ñu Macky Sall xañoon Ousmane Sonko mi nekk premier ministre tey mën a def lii muy def ci terrain bi nii mu nekkoon président de la République du ko mën moo tax jërëjëfe yàlla